xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Adama Fall di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di nekk jegeñaale waa parti bi di APR tey daal di nañ koy convoqué ci biir cybercriminalité ngir mu daal di ñëw daal di layoo jëmale ko ci ay kàddu yu mu yëkkati daal di koy teg ci ay ndoddu journaliste ci réew mi di Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kookee di Adama Fall ginnaaw ba mu daan amal akub émission ci benn télévision de la place dafa yëkkati woon ay kàddu daal di koy teg ci ndoddu journaliste bii di Ngoné Saliou Guèye waaye tamit daal di koy teg ci ndoddu journaliste bii di Salma Ibrahima Faye kàddu yooyee chroniqueur bii di Adama Fall yëkkati woon nag journaliste bii di Ngoné Saliou Guèye ak journaliste bii di Salma Ibrahima Faye dañoo daal di jàpp que ne kii di Adama Fall lu ko taxoon a jóg ginnaaw ba mu daan yëkkati kàddoom yooyee daa bëggoon a daal di yàq seen der daal di ternir seen image daa bëggoon ñooñee ñu daal di leen di gisee benn bët bi nga xam ne xaajul bay dëppoog bët bi nga xam ne moom lañ leen war a daal di xoolee ci milieu médiatique bi li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Ngoné Saliou Diop ak Salma Ibrahima Fall porté woon plainte daal di koy jëmale ci kàddu yooyee nga xam ne kii di Adama Fall yëkkati woon na ko daal di koy jëmale seen jëmm ginnaaw ba ñooñee porté plainte nag kii di Adama Fall daal di nañ koy convoqué tey ngir mu dem ci biir cybercriminalité daal di andi ay firnde jëmale ko ci kàddu yu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci Ngoné Saliou Guèye ak Salma Ibrahima Fall. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.